mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen site internet Khidma TV ñoo ngi leen di nuyu du rafetlu bu baax ànd bi ngeen di ànd ak seen site bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV ki seen biir entretien te nag ñoo ngi dalal ñi nga xam ne si nii ñoom mën nañoo wax ne ràññee ko nañ bu baax ci li nga xam ne moom moo nekk préparation màggal Touba bi ci wàllum li ñu doon amal ñoom doon ko liggéey muy reeteet ndoxum Touba tudd Touba Al Mahrousa te nag ñu dalal ki nga xam ne si nii membre la ci bokk ci communication bi ñi koy wax Moustapha Niass bala ñuy xuus ci waxtaan bi dañu koy jox mu nuyoo Moustapha Niass. jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mboolem interneto ñi nga xam ne ñoom ñoo di topp site bii di Khidma TV di rafetlu bu baax a wax seen liggéey di am mbégte bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko fii ci studio Khidma TV ñu fas yéene fee faram-fàcce lépp li nga xam ne jëm na ci kuréel gii di reeteet ndoxum Touba Al Mahrousa. ay jërëjëf comme ni ko Moustapha Niass leeralee reeteet ndoxum Touba. ndoxum Touba nag dafa doon loo xam ne si nii lu am important la ci ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo dëkkee Touba benn ci man mi nga xam ne si nii suñu kër mën naa wax ne bokk nañ ci victime yi nga xam ne si nii amuñu ndox moo tax dañuy gaaw dugg ci biir débat bi pour ñu xool yéen ñi nga xam ne si nii yéen waaye reeteet fu ñu leen fekk dañuy gis ngeen di yuuxu ak yooyu noonu mais bala ñuy dugg ci waxtaan bi est-ce que mën nañu xam baatu reeteet fan la jógee lan mooy reeteet ak reeteet ci nan la sasoo bañ créé li nga xam ne mooy reeteet. jërëjëf ci question bi reeteet baat la bu barkeel. mën naa ne ci làmmiñum Serigne Mountakha Mbacké la bàyyi ko muy kuréel gi di ànd taxaw Madiyana ginnaaw bi ñu gisee ay jafe-jafe ci seenum gox ca financé woon lu toll ci 13 millions ba 12 millions financé woon ko ca seenum gox Madiyana 1 ba 6 gox boobee daal di commencé di am ndox di normal bi ñu ba jamonoy màggal ñu gis ndox mi commencé fa arrêté ñu topp ko xool gis ne kat am na lu mat juróom-benn wan yoo xam ne ñoom gis nañ ne wan yi dañ koo tëj ci lañ def ay démarches. def ay audio tasaare ko wane ne lii kat na ko Cheikh Bass yëg ginnaaw bi ñu jëlee audio yooyu nag fexe ba Cheikh Bass yëg ko ci lañ leen woo ñu ñëw toog ak Cheikh Bass bi ñu toogee ak Cheikh Bass it Cheikh Bass woolu Abdou Lahad Ka mu ñëw muy maire Touba mi ko wooloo mu ñëw it mu laajaat ki nga xam ne mooy Mourtala Gueye nga xam ne moo defoon audio boobu mu laajaat ko li ngeen di wax naka la demee mu leeralaat ko ci kanam monsieur le maire ci la ko Cheikh Bass wax monsieur le maire lii kat maa gis la ca maa gis ba kan lay laaj. kon na nga jóg nga dem toppatoo ko ak Mourtala mii daar maa ngi toog fii di la xaar nag jóguma fi moom Cheikh Bass responsabilité boobu la jël na ko demal nga toppatoo lool ci la Mourtala nag ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka bi ñu génnee ba ñëw ba toll ci jumaa ji ci la woo sous-préfet mu ne ko maa ngi tolloo côté Corniche Daara Jolof mu ne ko nañ tasee ci forage bu Daaru Musiba ndax dañ faa gis aw wan boo xam ne dañ koo tëj ci la sous-préfet départ foofu ànd ak mu Diop Diawbe monsieur le maire départ ànd ak Mourtala Gueye bi mu ñëwee ba ci jumaa ji nag gis ne xat naag yooyu mu ne Mourtala man kat mënatumaa dem daal di dindi ñaari junni jox Mourtala ci la Mourtala jël taxi agsi ca forage ba bi ñu agsee it ci forage ba moom sous-préfet ba mu agsee moom daf ne ana ki gis wan bi ñu tëj ñang na ko maa ngi nii mu ne ko yéegal ñang yéeg bi ñu ñëwee ba agsi ci wan bi ñang ne leen wan bii dañ koo tëj ñu ne ko ubbi ko mu ne leen mënuma ko ubbi ndax bi ma ko ubbi damaa wutoon ay buum ak ay ponkal ñu jàppoo kubéer gi ubbi ko waaye bu ñu ko dee jéem a jàpp ñun ñii mu attanuñ ko ca mën naa daanu ci biir wan bi ca bu daanoo tiwo bi nga xam ne moo am ndox jóge ci forage bi nga xam ne am na ndox bu ci dalee fi la ñuy màggale taman damay màggale ci la ko sous-préfet ne ko yéegal mu Diop Diawbe ci la nangu téléphone am nangu ay portable am na ko yéegal mu yéeg ci oto bi bi ñu ñëwee police ñu téye ko fa moom nag sous-préfet ginnaaw bi nee na daf ko doon audité ji dafa doon audité ñang moo taxoon mu yóbbu ko police ñang nag nee na ko audité woo ma da ngaa dem ne teel leen ma ko fi ba màggal gi jàll. comme daal bu ma déggee bu baax ci li ngay wax mooy ki nga xam ne si nii moom moo gis sabotage bi. bu mu ko àggee préfet dafa jàpp ki nga xam ne si nii moom moo doon wax loolu noonu. moom moo doon wax loolu ci la ko jàpp yóbbu ko police na ñu teel ko màggal gi jàll léegi nag diggante boobu ci lañ lijjantiwaat ba mu génn ndax ka fa nekkoon muy inspecteur ba daf na ko moom kii mënu ma koo téye ki may téye kay mooy ki gis ki tëj wan yi kay lañ war a téye waaye kii kenn mënu koo téye ci lañ ko bàyyi bi mu ñëwee nag mu sës ci màggal gi bis yooyu sës ci màggal gi ñu bàyyi ba màggal gi jàll ci lañ def ay démarches gis sëñ Bass Mbul ci lañ waxtaan ak moom ba mu wutal leen ab audience ñu toog ak sëñ Mountakha biñ toog ak sëñ Mountakha nag ci lañ ko nettali lii nga xam ne gis nañ ko muy wan niñ tëj ak niñ jaar ak say préfet beeg lépp ñu nettali ko sëñ Mountakha mu metti lu ko na leen nag ndox mi
dafa am na ay ñu ne ko ñoom nag ñu xamal ko carrément ne ko ndox mi am na ay sabotage am na it ñoo xam ne yàq moo leen ci tax a jóg am na it ñoo xamante ni seen intérêt rek moo leen ci bàyyi ñooñee nag ñi ngi ci dëkk bi Serigne Mountakha nag ci la leen wax ne yàq-yàq yooyu ngeen di gis ak ñooñu nga xam ne dañuy saboté ci loo xam ne bokkul ci ndox mi na ngeen leen reetaat na ngeen leen jéebaane ca fu ngeen dem yóbbu leen sama tur wan leen nag na leen baatub reetet boobu am picc la moo xam ne saa yu gisee jaan day yuuxu di sab ba nit ñëw gis ko rey jaan ji wala dara baat boobu nag la sëñ Mountakha utilisé woo ca gémmiñam gu tedd ga na reeteet leen ko su ngeen ko reeteetee ñi ko war a dégg bu ñu ko yëgee daañu ko saafara reeteet googee nag ci lañ génn bañ génnee ci lañ def ay démarches di ci dox ba mu màggal gi gën a jub si ci la Mourtala lancé waat ab message def ci photoam ak numéro téléphone ak yooyu di waxaat reeteet googu ci la nit ñu bari nag tombeek dëkk bi ñëpp gën a ñàkk ndox xam nga nit ñi looy def te laaloo leen li ñaan ak nit looy def te laaloo ko rek daanaka mën na caa bañ am soxla waaye bi mu demee nag ba Touba gépp ku ci ñamut it kër gi nga dene yaa ngi ñam ci la ñëpp nag daw ñëw xam ne yuuxu gi mooy dëgg ndax yuuxu goo xam ne reeteet goo xam ne da nga ko boole ak ay image yoo xam ne da nga koy wone boole ko ak ay wax yoo xam ne ña fa dëkk ñoo koy wone loolu du neex a weddi ñoom nag ci la nit ñi gis ne lii kat lu wér la ndax boo nee gis naa ay wan yu ñu tëj nit ñi naan gisuñu ay wan yu ñu tëj gisuñu ay wan yu ñu tëj nga dem ba ci ab wan fekk tiwo ba jox wan ba tiwo yëpp benn amu ci ndox du doo talati ab wan buñ tëj boobaa la tax tiwo yooyu sax ndox ñëwu ci far benn loolu ngay lijjanti ngay wax ay tiwo yu amul ndox nga dem ba ci ab forage boo xam ne mi ngi keppaaru forage gi mi ngi daanu ci ak kër yooyu duñ am ndox loola boo fa nekkee du doo lijjanti sax tiwo amul ndox da ngay lijjanti li biib liggéey naka la mën a demee naka li ko nit mën a defee loolu ngay lijjanti mais duñ déggee bu baax yéen ñi nga xam ne si nii yéen waay reeteet seen communication lu ci bari da ngeen di jël toor bi jox ko ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy waa Maawu Rahmati sànq yaa ngi expliqué benn forage boo xam ne si nii jege na benn kër mais kër gi amul ndox te alors que ñoom waa Maawu Rahmati dañoo am autorisation pour jox ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy kër bi pour ñu mën cee jël raccordé est-ce que itam parfois ñi nga xam ne ñoom ñooy plombier yi ñooy ñàkk xarañ ba faute boobu noonu di am mais loolu amaana Maawu Rahmati du ci xam dara. xam nga Maawu Rahmati négligence moom la ñàkk ci ndox mi négligence rek la ci ñàkk sax ndax bu fekkee dañ la ne moom la taxoon kuréel gi jug dañ la ko woon na ngay fàtt bën yi ak ñi nga xam ne xaw nañoo sori gox yi ñu lijjanti ñooña bañ am ndox loolu la sëñ Saliou jële woon ba def leen kooku bu fekkente ne gis nañ ab bën bu leen waa quartier ba woowee daar dañoo war a ñëw defar ko bu fekkee gis nañ ab fuite bu leen waa quartier ba woowee daar dañoo war a ñëw defar ko buñ gisee nit koo xam ne day gas di dagg tiwo wala muy def na ko su noonu su leen waa quartier ba woowee daar dañoo war a ñëw defar ko mboolem société bu ñëw ci Touba di am looy defar ngay gas wala nga am looy defar Maawu Rahmati daa war a ñëw taxaw ci sa wet tiwo boo dagg mun la defaral loolu nag bu fekkee amut ba ki nga xam ne bu gisee ab tiwo bu dagg ci buntu këram day woo Maawu Rahmati duñ ñëw ba mu fu wut ab plombier fay ko plombier ba mu fay day jëli élastique rek takk moo xam nu mu ko takkee même bu ko dee plombier sax mën na kaa plombier ca kenn du ko yëg bu nekkee beneen côté mën na kaa plombier bàyyi noonu dem yoonam léegi loola bu boobaa manque réseau bi dara du ci baax ca loolu négligence bu Maawu Rahmati lay doon bu boobaa. mais loolu léegi ñàkk ndox mi nag moom fotu kan la bu dee Maawu Rahmati am na ci part de responsabilité ban fànn na ngeen jàpp ne bu ko Maawu defoon ndox mi dana law maanaam ci Touba gi yëpp. xam nga ndox moo xam ne wan yiy jox ndox mi wan yu ci bëri kenn gas ko génne ko dafa ne ci biir suuf si am wan yoo xam ne dañ koy tëj ndax ay nit ñoo gis ay nit yu tëj ay wan ñu dem tijji ko. loolu ci yéen kuréel gi yéen a ko gis. wala dafa am ñu leen ko signalé am na quartier yu ñu dem yoo xam ne chef de quartier ba ci boppam mooy wax ci làmmiñu boppam nag gis naa oto gaare ay nit wàcc ci dem tëj wan bi biñ tëjee wan bi ci la robinet yi ci koñ bi yëpp benn xelitu ci bi ma toogee ba ngoon ma toogaat ba suba dara xelut ci la ànd ak sama doom ji bi mu koy wax ci vidéo yi maa ko filmé ci la ànd ak sama doom ji ñu ànd ñu dem ba àgg ca wan ba ma dugg jël kale bi wiis mu dëgër ma jàpp ko moom ñu wiis ba mu tijjeeku ci laa ñëw war ñu benn robinet bi ma agsee robinet bii laa tijji mu tijjeeku robinet yi koñ bi yëpp di xelli demaan nañ fii ci Kër Ñang village Kër Ñang bi wan boo xam ne dañ koo defar bu bees def ci ab tiwo 160 ñu lëkkale ko ci ab tiwo beneen boo xam ne ndaamaatu la jóge defar ko ba tëral tiwo yi ba pare tëj wan bi suul ko dem seen yoon gisaan nañ ci borom bitig boo xam ne ci buntu bitigam ci la ne sama buntu bitig bii ay nit taxawal nañ fi seen oto gas ba mu xóot ñu tëj wan bi dem seen yoon man mii maa toog lu yàgg kàmb gi nekk fii nit ñi kenn amul ndox ma suulaat kàmb gi nañu wan bi mi ngi fii muy loolu lépp ay négligence yoo xam ne maa war a ñu ko def yeneen yi am na wan yoo xam ne day ne ci forage yi paan duñ ko dépanné ba ci forage bu Darou Moussi ba dem nañ fa gis fa wan boo xam ne wan bu mag la
biñ ko wonee ñu leen wan bi dafa paan ñu ne wan bi effectivement daa paan mais wan bi ko war a remplacer indi nañ fi ay wan waaye wan yooyu dafa tuuti. mais li nga wax ni du ma déggee bu baax dafay mel ne benn sabotage boo xam ne si nii Maa-u Rahmati da koy def te itam buñ fàttalikoo mooy Maa-u Rahmati moom moo yor ndox mi léegi loolu xam nga tamit du neex a gëm ci ay gis-gis ñi ne la ki nga xam ne si nii moom lañ dénk ndox mi pour mu war koo defaral moom mooy fatt fii moom moo war a raccorder lii loolu léegi Maa-u Rahmati moom ginnaaw bi mu defee loolu lépp ci ni ngeen ko waxee yéen yan ngeen jàpp ni moom moo tax mu koy def maanaam yan avantage la ci mën a am. xam nga loolu nit ñu bari loolu mooy doon kaa ci seen bopp fi mu ne dañ naan la nit naka lay tëj ak wan am na ñoo xam ne xel yoo xam ne mënuñu koo nangu. ndax li problème mooy ñoom dañoo jàpp ne ab kàccoor ku saay-saay ak wut foofu mais raw na ko am na ñoo xam ne dañuy jaay ndox. ñoom la lañ ci gagné en fait. am na ñoo xam ne yow par exemple man bu ma amoon ab otom ndox di ko jaay. dem fay conducteur forage ma neexal ko xaalis na ko 25 000 wala 50 000 tëjal ma côté bi yëpp ndax damaa bëgg a jaay sama ndox bi bu ñu dëkkee rek Touba manqué na ndox rek ñoom dañuy jaay ñoom borom oto ndox yi dañuy am di jaay tout le temps dañuy jaay te am na oto ndox yoo xam ne am na fu ñu dem foo xam ne Baxdaat ay oto ndox yu doon duy ñoom ñoo gas foofu génn fa teew ba di ca duy bañ paree dañoo fatt teew ba maasale ko ba waa koñ ba ñoo àndandoo woo ñu génn lijjanti ba defaraat teew ba branche la war ko nam nekk woon koñ bépp di am ndox te loolu ay oto ndox ko def maanaam li tax lépp ñu koy këpp Maa-u Rahmati ndax hydraulique a ngi fi ofoor a ngi fi te ñoom ñëpp ci ndox mi la ñuy yëngu Maa-u Rahmati fatt ay bën la fi nekk woon waaye Maa-u Rahmati mooy kuréel gi nga xam ne moo taq ci làmmeñu nit ñi ñëpp ndax moom moo fiy jaay ndox hydraulique bu fekkoon day jaay ndox ngay tëdd waaye Maa-u Rahmati moo fi am oto yuy jaay ndox moo fiy jaay ndox ba pare moom lañ dénk ndox mi. kon léegi daal yéen da ngeen jàpp ne yéen waa Retet que Maa-u Rahmati dafay saboté ndox mi ngir mën a jaay ndoxam. Maa-u Rahmati bu ko saboté ku ko saboté moo la dooleel ndax bu fekkoonte ne taxawee na taxaw ba mu war a taxawee bu ofoor ñëwee sabotage bu mu fi def Maa-u Rahmati day taxaw dénoncé ko. xam nga itam hydraulique bu ñëwee sabotage bu mu fi def Maa-u Rahmati day taxaw moom moo yoroon ndox mi avant bi fi Sine Saliou nekkee du mu juumulul ci lañ ko teg ci loxoy Maaw te ay nu la tuddoon mais est-ce que itam yéen defu mënoo leen woon def gëstu ci yeneen entreprise yi ngeen xam ne si nii ñoo ngi ku mel ne Ofor ak hydraulique comme ni ngeen ko waxee ba xam fayat bi nekkul foofu avant que ngeen di ñëw di ko takkal Maaw alors que ñoom amaana ni ngeen ci am lañ ci am. xam nga déggoon ma la wax dama ne la xam nga effort yi ñu ci gisagun yëpp bu dee ay bënn bu dee ay wàllum tiwo bu dee ay tiwo yu ñu fatt bu dee ay wan yooyu yëpp Maaw moo ci war a jiitu ndax moo dëkk ci dëkk bi ndax fayikuñ bu dee hydraulique fayiku du ndox bu dee Ofor ku ne xam ne ab liggéeyam ci affaire de forage la nekk moom ay pompe yu paan ci forage bi wala xeet yooyu ne moom ci la gën a màcc liggéeyam ci la màcc bu dee hydraulique moom mooy bu dee yeneen dëkk yi moom mooy dem di jaayam ndox di collecté ndox fii nag jeeyuñu ndox collecté wuñu ndox maye yenn yi Touba ca kanam a koy joxe yenn yi sëñ bee koy jënd léegi nag kooku nga xam ne moom daa ñëw nii rek ngir jàppale dëkk ba kooku bala nga koo wax da ngaa war a wax ki nga xam ne moom la dëkk ba teg lu xam ci bënd yeeg jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci ndox mi pour mu di ko saafara kooku soo amee ak mat balaa kenn di laal réseau bi ci moom ngay dem nañ ci quartier boo xam ne waa Ofor dañoo taxaw ne ak waa hydraulique ne am na tuyau boo xam ne tuyau bii nii dañ ko fay defoon pour dañ ko def pour urgent quoi bu amee urgent ci la ñuy ubbi tuyau bi Touba gépp di urgent ñu ne tuyau bi dañ ko fay def pour urgent nga xam ne biñu ñëwee ba am jafe-jafe foofu ci wan bi biñu laajee waa Ofor da doon laaj hydraulique ak di laaj waa Maaw ñoom ñëpp ñu koy jëñante kenn koy naan ba ma fii mujj mu mel ni kon am na ay yoo xam ne am na forage boo xam ne dem nañ fa waa forage ba ci boom ñoom am na ñu nekk Maaw ñoo xam ne dañoo weddi ne forage fii nii amul wan te ay wan a nga fa yoo xam ne sax day tëjee te am na ñuy liggéey ci Maaw ñoo xam ne xamuñu ne foofu am na wan am na ab teew boo xam ne fu mu tëdd ba waa koñ ba quartier ba lijjantee ba gis teew ba muy teew bu mag bi 160 ba waa koñ ba lijjantee ba gis ko bi ñu ko waxee waa Maaw dañ leen foofu amul teew loolu lépp ci seenu ñàkk a miin réseau bi ak seenu ñàkk a xam réseau bi te keneen koo xam ne sëñ bi teg indi na ko fi teg kooku bu ñëwee ña fi nekkoon lay topp seen ginnaaw ñu koy won la leen neex rek lañ koy won comme daal yéen da ngeen njort ne ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo nekk ci bopp Maaw maîtriser wuñ ndox mi. maîtriser nañ ko dañoo saay-saay. ñoo ko gën a maîtriser am na ñu nekk ci biir Maaw ñoo xamante ne nii soo leen woowee tey comme ay reetaan ak yooyu dañ lay woo sax di la jox information boo xam ne ci biir ndox mi la ne. te ñoom ci biir Maaw lañ nekk. ci biir Maaw la ñuy nekk te dañ ciy xuloo bay bëgg a dee te duñ leen faale am na ñoo xam ne dañuy xuloo ci biir Maaw bay bëgg a dee duñ leen faale. ñaata oto ndox lañ gis ci màggal gi yoo xam ne Maa-u Rahmati lañ ci bind ñuy jaay am ndox ay citerne 50 000 mais Maa-u Rahmati ku ko xam ko ci ndox mu neex mais moom ndox mu naqari lay jaay te Maa-u Rahmati bu doon jaayum ndox ba màggal Tuubaa ñëw nit ñëpp amuñu ndox moom daf ko war a maye ndax usine bi koy defar dañ leen koo may ca at mu nekk sëñ bi dana joxe 10 millions yoo xam ne da koy jox waa Maaw comme na ko sëñ Sidi Maxtaar daan defee
ca 10 millions yi sëñ Sidi Moustapha daan joxe ñëpp ci daan xam ne bis ni tey sëñ Sidi Moustapha joxe na 10 millions ndax dañ ko daan filmer daf ko ci réseaux sociaux yi ñëpp jot ko tey jii ñu bëri xamuñu loolu sëñ Sidi Moustapha ñu bëri xamuñu ne mi ngi joxe ci ndox mi ca chaque année danañ joxe 10 millions Maawu Rahmati li muy jaay ndox moom muy jaay fu muy dugg kuréel gi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu Maawu Rahmati waram jaay mi ak kuréel gi nga xam ne ñoo yor ndox mu naqari bi ñaari kuréel yooyu sax jubóowuñ duñ laale heure bii tey waroon naa fekk waa ji yoroon ñoo yor kuréel gi jaay ndox mi kuréel gi jaay ndox mi ñeneen ñoo ko yor ñoo ñan la ñooñu ci dëkk bi lañ dëkk mais xanaa dina am directeur volet waaw am na ndax Moustapha Dieng bi moom lañ sëñ Moustapha Dieng moom ban la ci yor Moustapha Dieng moo yor ndox mu naqari bi daa jël keneen nag jox ko ndox mu neex mi mu koy jaay kooko di jaay ndox mu neex mi ak kii jaay ndox ak kii yor ndox mu naqari bi ñoom demewuñ noonu emploi yi demewuñ noonu léegi nag ñoom seen liggéey boobu nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy def suñu demee ba toll ci waxtu woo xam ne waxtu critique la lu ci mel ne màggal wala dara suñu doon jaay ndox sax dañu ko war a arrêté waaye comme yéen waa reeteet da ngeen di reeteet moom mooy jéebaane comme ni ma ko mën a waxee mais bi ngeen di jéebaane dafa mel ne ñoom fekk si nañ leen maanaam ànd ak yéen ci terrain bi mais ñu bëri dañu gis que ne bi ñu ànd ak yéen ci terrain bi li ngeen doon wax lépp ci audio yi la yam rek comme ni ma ko mën a waxee doonul loo xam ne si ni réalité lan ngay mën a wax ci loolu waaw xam nga ñun bi ñu ànd ak ñun ci terrain bi dañu leen woon loo xam ne sax dañoo mujj ak arrêté wër bi ndax 10 jàpp 12 points lañ jëloon na moom la ñuy wër ñetti points lañ ci dem jàpp ñetti points yëpp buñ ci àgg lañ lu gën a pire lañ leen wax sax lañ fay fekk. léegi boobu réaction autorité yi ngeen àndaloon léegi ñoom bi ñu àggee bi ñu demee ci wan bi nga xam ne dinañ wan bi daal wan boo xam ne moo jox hôpital jéemul moo jox waa jéemul gépp bi ñu àggee ci wan bi ñang daa dugg ci biir fëgg wan bi ne leen wan bi doxut boole ci tiwo yi fi jàppoo ci wan bi yëpp benn tiwo ju amu ci ndox bi ñu ko xoolee ñoom ñëpp dañoo taxaw xoolante technicien maa wa nga fa sous-préfet nga fa cadre baa nga fa sëñ Moustapha Dia nga fa ñëpp nga fa bi ñu ñëwee xoolante xam ne effectivement lii la amul ndox benn technicien mënu ko weddi ñu ne lii mënut a nekk léegi nañ dem ci wan bi topp ci bii ñu àndandoo dem ci wan boobu bi ñu demaatee ba ca wan boobu ubbi wan bi ñëwaat tim ko ñëpp mënu leen di wan bi amul ndox dara nekku ci. les réactions autorités yi. réaction autorité bi ñu taxawee foofu dañ ne fii ak forage bi motul 1 kilomètre ca tiw yi amul ndox loolu mënut a nekk nañ dem directement jubali ca forage ba xool forage ba xam mi ngi génne ndox wala génnewul ndox ñu dem ci forage ba taal dem ci compteur bi xool mu génne normal forage ba bañ àggee dañoo fekk benn wan bi daapaan bañ àggee muy génne normal ñu ñëwaat ci wan bi nga xam ne moom mooy sës ci forage bi ca ñang waxoon leen ca daaw wan bi dañ koo tëj cam àndoon ci ak sous-préfet mënuñu ko woon koo tijji ñang na leen wan bii nag lañ ñëwoon daaw wan bii doxut biñ ne nañ ubbi ñang na leen la ma leen waxoon laa leen waxaat de kubéer gi attanuñ ko te buñ ko yëkkati mën naa daanu ay ponk la koy yëkkati ci lañ commencé am ñuy jéem a jàpp rek kubéer gi daanu dugg ci biir daanu dugg ci biir wan bi ñang na leen woote bi yàlla gën boobu nit waxoon daaw laa leen ko waxoon tey la ko suñ borom leeral ci lañ daane léegi nañ xool ba xam ñoom ñi tiim wan bi ñoom technicien ñoom ñëpp dañoo tiim wan bi ñii naan tijjeeku na ñii naan tijjeekuwut ñii naan tëj na ñii naan tijjeekuwut su préfet ne tijji leen ko ñu xool wala ngeen jël wuti kale nga xam ne dañoo dem ca forage ba di àbbi jiwaat kale ca xëy ni suba ànd di wër yoruñu sax kale boo xam ne day tijjaay wan ñoom waa ñëpp ñoom waa hydraulique ñoom waa maaw ñoom waa ofor ak cadre bi ak sous préfet yoruñu kenn yoru ci kale kenn yoru ci peel sax bu ñu waree gas dañuy dem wuti ji taaloon ay oto dem wuti ji ay nit yoo xam ne dañuy gas kenn yoru ci benn jumtukaay boo xam ne te li ngay xool lépp ci biir suuf si lan te kenn yoru ci benn jumtukaay boo xam ne da kooku xam nga ñooñu muy premier négligé ay nit ne la damaa gis ay wan yu ñu tëj ay nit ne la damaa gis teew yoo xam ne daa tëdd ci biir suuf ci amul ndox ñu ne nañ dem xoole ko kooku boo koy xoolee la war a yóbbu ay matériel war ngaa yóbbu peel war ngaa yóbbu ab kale wan comme boo gisee boo doxee ba gis wan mun tëj nga tëjwaat ko ñoom ba ñëwee ba fan njëkk a ñëw pour di ko gas toog nañ fa 1 heure de temps jàpp 2 heures de temps yoo xam ne dañoo wëri ji ay gaskat dañoo wëri ji ñu am peel ñëw gasal leen ban ñëwaatee ca wan ba nga xam ne dañ ko war a tijjee ka tëj toogaat nañ fa 1 heure de temps yoo xam ne dañoo dem wëri ji ab kale boo xam ne pour moom la ñu war a ñëw essayer ko wan bi ci la sous-préfet nag sëñ Ousmane ne nag lii suñ ko toppee suñ liggéey bi ñu war a liggéey ci màggal gi day échec fii moom dooy wax la si Ousmane moo wax loolu. moo ko wax ci làmmiñ wax ko ci vidéo yi sax ñu bari gis nañ daane léegi lii solution bi mooy nañu wuti ay oto yu ndox yu doy jox ko askan wi ca wut ay nit teg leen ci ba kenn du ko jaay. dëgg wax ko muy leer su ko defee daan ànd ci loolu daan ne Moustapha Dieng su subaa na nga ñëw yaag ñang comme topp nañ tiwo ndox bi bu jógee ci forage topp nañ ba mu agsi fii nañ na technicien maaw yi ànd ak ñang ñu ñëw jéggi tali bi gas tiwo bi foofu sonde ko ba xam tiwo boobu nag am na ndox wala amul ndox su nekkee tiwo bi am na ndox nag ñu doo ko vérifié waat ci kanam di ko vérifié di dem ñang ba mu xëyee suba 8 heures dafa ñëw toog moom mot la di xaar gars yi toog nañu ba 17 heures
waa Maaw toog nañ ba 17h ñu woo préfet woowaat Moussa Dieng bousculé ko Moussa Dieng ne ko dañoo amul oto bu ñu dugg waaye maa ngi leen di aal sama oto ñu ñëw doog leen aal oto am ñu ñëw bi ñu ñëwee booy bi ñu àndal moo ñëw laal peel bi tuuti wàqi daan ne lii buñ ko fi commencé laal mënuñu ko fee laal nañ bàyyi ba suba ñang ne leen man damaa may liggéey may doxi ci koo xam daa war a ñëw defar loolu pour waa gox boobu yëpp mën a naan muy biir hôpital jéemul ak li féete jéemul ak ba asalem ba allié ñun ñëpp tiwo boobu bu doxee war na leen mën a jox ndox moo leen daan jox ndox. jërëjëf comme ñoo ko gisandoo seen entretien ñu dalaloon Moustapha Niass bokk ci reete ndoxum Touba léegi nag xam naa ñi ngi fi nga xam ne si ni mën nañoo wax ne fi la ñuy tëjee jotaay bi waaye ba la ñuy tëj jotaay bi duñ defee révélation itam il faut que nag ñu def ay réalisation maanaam reete ndoxum Touba comme niñ leen xamee ci réseaux sociaux yi fu nekk ñu ngi leen fay dégg waaye du ñàkk itam seen wax bi duñ xanaa dina am loo xam ne si nii dina ko saafara bu ñu doon wax réalisation reeteet maanaam yéen bi ngeen dalee waxam dégg fan ngeen jàpp ne amutoon ndox waaye bi ngeen ko reeteetee am na ndox maanaam yéen daal seen wax ji fan la yóbbu ndox mi ndaxte li fekkee dégg naa bu baax li ngay wax am na loo xam ne daaw la woon te ren aussi fii la ndox mi ci la gën a ñàkkee yéen seen li ngeen di def nii lan la ñu mën a jural quoi ñun ñi nga xam ne si nii ñooy consommateurs yi. waaw xam nga ñun Sëñ Muntaxa reeteet leen la ñu wax nañu jéebaane leen te lu ngeen ci def ngeen indil ma ko. mais jéebaane itam est-ce que solution la. est-ce que itam parfois mënoo leen a toog ak moom ci ay nañ booloo def lii pour mu mën a def lii waaye toog fee di reeteet loolu est-ce que tamit solution la. waaw xam nga ñun ndigal la ñuy doxee ndigal sëñ bi def nañu jafe-jafe bu ngeen gis ci ndox mi reeteet leen ko su ngeen ko ree jéebaanee ñi ko war a saafara bu ñu ko yëgee dinañ ko saafara léegi nag ñun li ñuy def mooy jéebaane ñi ko war a saafara jéebaane ba pare bind rapport yéet sëñ bi ba pare dem toog ak sëñ bi wax ko na ko nag dëkk bi yëpp sëñ Muntaxa dëkk bi yëpp Touba gépp kenn am fi ndox. léegi réalisation ci màggal bi ni ngeen ci liggéeyee ak tamit fi ngeen jaar yi. réalisation ci màggal gi li ñu fi liggéey mooy dañ doon am ay équipe yoo xam ne ñu ngi leen di yóbbu ci forage yi ñuy wax ak chef de quartier yi comme sous-préfet nee na woon. su àjjuma ji sët ci màggal gi bu ñëwee mboolem forage yi nekk ci biir dëkk bi dañ koy arrêté benn oto bu ndox buy jaay ndox du fa duyee si oto buy joxe ndox du fa duyee si dañuy génn dëkk bi dem wuti ji fa ndox dañ doon dem ci chef de quartier yi di leen won seen forage ne leen bu àjjuma jotee bu fi kenn duyeeti képp ko ci gis ab bënn ba ndax màggal Tuubaa gi ndox kii day tiwo yi ci bëri day toj képp ko ci gis ab tiwo bu toj nag ñu woo téléphone ñu woote loolu yi lañ def ci équipe yi am na ay nit yoo xam ne délégué woon nañu leen ñuy wër ba sax am na ci ñaari forage yoo xam ne bés bi mu paanee 24 heures presque doxut ñun ñoo ko dénoncé dem ba ca forage ba naan ñu problème bu courant lañ paan ñu dem ci forage bu bees boo xam ne nii ab groupe lañ fa teg waaye dañoo paanoon problème bu gasoil ci lañ dem ñoo ñëpp dénoncé leen taxaw leen reeteet leen bañ indi leen gasoil ñii ñu indi leen courant ci lañ gis directeur OFOR it muy wax ne am na ñetti forage yoo xamante ne ñi ngi dox 24 heures sur 24 bañ ko monté ba léegi mi ngi dox ba fa mu ko doon waxee ca kanamam fekk nañu fa ci lañ ne ko loolu nekkut ndax forage yooyu am na ci boo xam ne toog na bisub lëmb doxut am na ci boo xam ne toog na 24 heures doxut benn bi gasoil la paan benn bi courant la paan yooyu yëpp ñu ngi ko doon dox ci biir màggal gi di wuti oto di wër ndox mi di wër ñi nga xam ne ay jafe-jafe ndox lañ di wër oto yi ndox yi nga xam ne ñi ngi jaay ndox ca bokk Maawu Rahmati ñu leen dénoncé fi mu ne nii oto yi ndox yooyu nga xam ne ñi ngi doon jaay ndox mi te ñu filmé leen vidéo leen mu jàll doo ci dégg dara ca heure bi war naa fekk sous-préfet teg def ci daan bu yàgg ñi ko doon def ba nga xam ne bu ëllëgee kenn dutu ko ñeme ndax bokk Maawu Rahmati est-ce que def ngeen plainte aussi tamit. def suñu def plainte ñu dañuy reete xam nga ki nga xam ne non préfet amul droit jékki-jékki gis ndox rek dem di la jàpp. xam nga otom ndox bi nga xam ne dañ caa bind Maawu Rahmati moo xam mu am contrat Maawu Rahmati moo xam amu fa contrat moo xam lu mu fa mën di dem waaye Maawu Rahmati lay xëy borom oto ba kooku warul jaay ndox su ko dee jaay daa war dindi peinture. mais xanaa yéen kuréelu reetet mënoon na def plainte contre Maawu Rahmati. non doo ko def ndax bu baax santuñu ñu loolu xam nga ñun la ñu sant suñu sant ñun ñoo njaay yi ngeen gis ngeen reetet ko ñun danañ fexe ba ñuy bokk Maawu Rahmati gis li ñu leen di won te ñoo ko war a saafara daañu fexe ba bu dee sous-préfet wala préfet ku mu ci mën di doon wala cadre bi wala hydraulique daañu fexe bañ gis yooyu suñ ko gisee nag saafara wuñ ko ñu bind rapport yit ko sëñ bi waaye jafe-jafey màggal la jafe-jafey ndoxum Touba waruñu woon a génnaat une semaine te ñoom cadre bi une semaine laa la une semaine màggal gi waruñu ko woon a génn te cadre bi ak ñëpp tooguñu réunion ñoom ñëpp ñu toog lijjanti lan moo tee ndox mi ñëw. dama ne at mii nii ci màggal gi gis ngeen sëñ Muntaxa wala. waaw gis nañ ko dem nañ ci sëñ Muntaxa toog moom ci màgg bi ñuy bëgg a màggal gi dese ay 6 jours 7. dem nañ toog sëñ Muntaxa wax ko na ko nag yaa ñu santoon lii yaa ni woon nañ ko reeteet boobaak léegi ñu ngi koy reeteet effectivement moom sax ci vidéo yi nga xam ne def nañ ko. ci lañ ko won vidéo ci la wooyee sëñ Ousmane woo na ko wool préfet ngeen ànd xool ñii li ñuy wax
loolu mooy lam ñu waxoon nañu bu ngeen ko reetee ñi ko war a saafara bu ñu ko gisee daañu ko saafara xëy na nag ñoom ñoo ko gis defaatuñ ci jéego ba tey waaye sëñ bi woo leen wax leen loolu léegi nag biñ toog ak sëñ bi wax nañ ko loolu nee nañ ko jafe-jafe ndox mi ci biir dëkk bi Touba gépp la jamono ñi ñuy waxee yow Touba gépp ko ñoo ko def sa kër gii sax amul ndox kër sëñ Mountakha amul ndox amul ndox kër sëñ Saliou jumaa ji fépp fenn amul fi ndox kër sëñ Mourala kër sëñ Soy kër yi wër jumaa ji fépp fenn amu fi ndox kër sëñ Touba dañ doon roote fenn amu fi ndox kër sëñ Touba dañ doon rooti jumaa ji dañ doon rooti kër sëñ Saliou kër sëñ Mourala yëpp nag jafe-jafe yooyu yëpp wax nañ ko sëñ bi ne ko fii yëpp amul ndox saafara nag li tax nag fii yëpp ñàkk ndox foofu loolu yi bind nañ ko ci kayit li nga xam ne mën nañ ko cee saafara ci ñetti fan bind nañ ko ci kayit li nga xam ne mën nañ koo saafara ci weer bind nañ ko ci kayit li nga xam ne mënuñu ko woon a saafara diggante feek màggal bind nañ ko ci kayit jox sëñ bi jërëjëf comme ñoo ko gisandoo seen entretien la woon ak Serigne Khadim ñu dalaloon ki nga xam ne si nii mooy Moustapha Niass bokkoon ci nga xam ne moom mooy reeteem ndoxum Touba bi dégg ngeen révélation yi nga xam ne si nii yëkkati na ko muy révélation yu am solo jëm ci reeteet ndoxum Touba année bii ku wax màggal gi wax ne li nga xam ne moom mooy ñàkkum ndox nemmeeku nañ ko bu baax a baax ci li nga xam ne si nii moom mooy màggal gi xam naa foofu la ñuy daanelee suñuy kàddu waaye ba la ñuy daaneel suñuy kàddu dañuy wax ki nga xam ne si nii moom mooy suñu invité di Moustapha Niass mu tàggoowaale waaye balay tàggoowaale itam mu daal di am lenn loo xam ne si ni rek bu dee bëggoon na ko waxta laaj ñu ko mu jottali wàlla ko waaw li ma ci bëggoon a waxaat rek mooy biñ demee ci sëñ bi ba wax ko liñ fa nekk ba pare liñ defagoon ak yëpp ba pare ki nga xam ne mooy président sëñ Moustapha Doyoly yëkkati na ko sëñ bi kat lii yaa joxoon ndigal pour ñu reeteet ko soo bëggee nag tey mu yem fi sëñ bi tax na ko déedéet continuer leen ko yéen daal continuer leen di reeteet continuer leen rek reeteet leen ko jébaane ko su ngeen ko defee rek ñi ko war a saafara bu ñu ko yëgee danañ ko saafara kon diggal la sëñ bi da ko beesalaat moo taxaat nit ñëpp àndaat ci gën cee takku gën cee loxas li sëñ Moussa di wax bu ma génnoon ñu dóor ma bala fetal sax te ma xam ne ci ndigalu sëñ bi lañ ma ko dóor wàcc naa ndax kuy xeexal ay doomu aadama man sama kër yàlla def na aw xur li ma gars yi naan ndox da laa bëgg man sama kër du manqué ndox 24 heures sur 24 sama robinet day xelli donte ñi ma taqalool ñëpp sama kër la ñuy roote waaye yàllaa ma booleekum ndox sama kër day taa foofu pedd ba day fees del looloo fay indiwaale ndox ma waaye téewul su ma gisee nit ñoo xam ne ñu ci bëri sama kër la ñuy roote ba pare sonn lool jógal askan wi dana tax ma jóg di leen xeexal di leen waxal di leen yuuxul ba reetet ji li ci sëñ Muntaxa bëgg mu am mooy saafara ndoxum Tuubaa te ku jàppaleetul sëñ Muntaxa ci ayam gii waroo ko yàqal ndax sëñ Muntaxa daa toppe nangoo ànd ak ñëpp nangoo ndigal nangu doonu taalibe doonu murid saadix kon noonu yi sëñ Muntaxa def ci ay kilifaam bañ won ko ginnaaw mu taxaw ab taxawaayam bii ku ci mën a jàpp daf ci war a jàpp waaye lenn lu koy saboté wala lu koy gàkkal waru fi am li sëñ Moussa di wax rek bisu xasida bi mu fi taxawal jàng nañ fi xasida yoo xam ne lépp lu fi ay tappale ci dëkk bi dana feeñ ñi tappale moom ak def seen poos bay boo ñu xam ne loolu day arrêté reeteet moom li fekk mi ngi fi ku fi tappale dana ko wone ku fi def ay njuuñ njaaj dina ko wone maa wu raxmate am na ñoo xam ne pàkk yi leen Alaaji Baara mayoon ay kër lañ ko tabax tëgg ci loolu dees na ko lijjanti léegi ci kanam am na ñoo xam ne am na oto yi maa wu raxmate yoo xam ne baax na dépanné nañ ko ba mu baax ñu jël ko yóbbu seen kër gaare yooyu yëpp dana leer lu fi reeteet danañ ko reeteet lu ñu fi gis muy mboxum suñ ko toppee ba mu wér ñu ne lii mboxum la danañ ko dem reeteet ko wax ko askan wi ba ñëpp jot ci bu ko sëñ bi déggee moom dana jël ay misiri boppam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen santaat bu baax a baax a baax waa Xidma TV gis nañ bu baax jàpp gi ngeen di jàpp ci reeteet ndax am na ay journaliste ak presse ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñoo xam ne buñ gisoon tey jii ci dëkk bi naka su du noona duñ fanante yooyu jëluñ seen i caméra dem topp jóg asumaak nag nga ne ci dëkk ñu la dëkk bi manqué na ndox nga gis ay nit yoo xam ne dañ naan gis nañ ay wan yuñ tëj gis ay tiwo yuñ tëj tiwo yoo xam ne amul ndox nga ne pat woowoo leen laaj leen ci jógoo yor sa caméra vérifié ji loolu ba xam dëgg la am du dëgg lu may da nga toog fa da ngay toog fa rek naan ñi dañuy wax rek liggéeyu presse mooy yoral sa askan wi lépp loo xam ne jaaxal na askan wi nga dugg ca xool ko lëñbët ko la cay dëgg nga génn ko jox askan wi mooy reeteet kuréelu reeteet gi ni ngeen def di dugg di ñu woo di ñu laaj di ñu lëñbët barki démb rek Cheikh Ba invité ñu benn FM def ci yu am solo seen Zik FM télé yi fu ne loolu site internet yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba nga xam ne mën nañ 25 26 jàpp 30 ba 40 bu ñoom ñëpp bu ñu ci xëyoon kenn ko ne def ci benn papier donc léegi adduna bi yëngu mais kenn du la ci waxal te bu doon lu ñaaw wala leneen ña ngi cay netti mbel-mbeli sama mbokki presse bi yëpp maa ngi leen di wax ñu ñëw jàpp ci kuréelu reetet gii jafe-jafe yi nga xam ne gis nañ ko ñu leen koy wax ñu koy bind ak a dénoncé
te bàyyi jafe-jafe loo xam ne lu baax la ci dëkk bi wala loo xam ne warut a génn ci biir ci biti te nekk ci dëkk bi ñu koy wone tey wone jafe-jafe yi nga xam ne dëkk bi ñu ngi koy dund ci sëñ bi war koo yëg ceegu jaa ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp ki seen entretien tey nag ngi dalaloon ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass bokk ci communication reeteet ndoxum Touba Almahrousa kon xam naa foofu la ñuy daanelee suñu kàddu ba beneen yoon ci seen biir entretien ak Serigne Khadim jërë ngeen jëf. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.